salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam. ñoo ngi lay ziar bu baax mën nañu xam tur bi. waaw Xaadim Ndiaye lañ koy wax. Xaadim Ndiaye mën nañ xam lan mooy sa taxawaay ci kër gi. waaw auzu billaahi samiil aliim mina seytaan rajim bismillaahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barke Cheikhul Khadim. soxna si maa ngi lay ziar di rafetlu kàddu yi ni ngeen ko defee suñ taxawaay fii nag mooy benn taxawaay rek la mooy ni ñu ko sëñ bi sante mooy bu màggal gi jubsee ñu dikk fii si résidence Khadim Rassoul ngir gan ñi nga xam ne ñoo fii dal moo xam ñu jigee bitim réew la ñoo xam ñu jige ci biir réew mi ñu dalal leen tatagal leen ba képp ku fi dikk wàccuwaay bi nga xam ne moom nga yellool ñu defal la ko loolu moo tax commission bi nga mooy kuréel gi nga xam ne ñu ngi koy tuddee fédération de groupement religieux et culturel di Cheikh Ahmadou Bamba ittihaadu atbaa'ul Xadim di taxawu ni wataw si bi di xawim nekk si buntu kër Serigne Cheikh Mbacké di mbooloom wilaya ñu dénk leen liggéey bi ñu di ko taxawee at mu nekk. dëgg la sëñ bi kon liggéey bi daa mel ni yéen a ngi koy doxee ak mbégte ak contentement ndax gis nañ leen bi ñëwee ba léegi yéen a ngi teral gan yi di leen jox di leen dalal mën nañ xam mbégte moomu nan ngeen koy dundee ak màggal gi daal. waaw alhamdulilah parce que liggéey bi liggéey Serigne Touba la kon bisub Serigne Touba bu dikkee mu ne nañ ko santale boromam ñu jël liggéey bi teg ko sun loxo loolu mbégte mënu ko rëy gënu ko rëy moo tax mbooloo mi mën nañ ne diiran ay ati nga ñoo ngi koy taxawee ci taxawaay boobu tak dañ ko yaatal parce que dañoo séddalikoo ci ay fédération la mu séddalikoo ci ay section mu mel ni ay section yu bari ñoo fi teew mu mel ni boo dee xool limum ñu fi teew ñii ñu ngi jóge ba Dakar ñii ñu ngi jóge Thiès ñii ñu ngi jóge Kaolack ñii ñu ngi jóge Saint-Louis di ba Gambie ay section ñoo fi daje bi mu dikkee tamit liggéey bi ñu séddale ko ci ay bunt yu yaatoo yaatu muy ay commission restauration mooy ñi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu togg gi commission d'accueil d'hébergement mooy ñi nga xam ne ñooy tatagal gan ñi di leen dalal di leen berndeel ba kër ñuy ñibbisi ak commission sécurité ak commission intendance mooy ñi nga xam ne ñoom leen dénk lépp loo xam ne matériel la boo xam ne dafa jëm ci biir liggéey bi noonu lañ ko séddale si biir kër gi mu mel ni kër yi tamit fii si résidence Khadim Rassoul bi la ak résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo nekk Daaru Manaan ak résidence Khadim Rassoul bi nga xam ne moo nekk Héliport waa ñi tamit aussi noonu lañ ko partagé ci biir liggéey bi. mbaa daal doo leen ci jànkonteel yenn jafe-jafe ndax xam nga rek des fois nga santeeg siiseen yi wala sàmbeen yi ñoom ñu wane seen bopp mbaa duñ leen sonal rek. waaw alhamdulilah mbooloo moom fu mu daje gis-gis yi du mu bokk waaye ñun li tax ñu teg ñu fi mooy jagalkat bu ne membre d'organisation rek mooy jagalkat bi nag il faut nga fexe ba nit ku jagul sax bu dikkee nga fexee jag yow fexeel ba jag moom mooy tax li nga bëgg nga mën ko am. moo tax danañ si jànkoonteeg lu ne parfois ñu dégg ci lu ne parfois ñu gis si beneen façon nit boo xam ne mais dañuy teewul comme que ñun leen ko dénk dañuy fexe ba négocier ak moom ba li nga xam ne moom la yellool ak wàccuwaayam ñu jox ko li ñu bëgg te indi ñu fi ñu fexe ba loolu ñu matale ko suñu diggante ak moom leen lam indi te bokkul si ñun tamit ñu bàyyi koog loola loolu rek moom mooy taxawaay bi. waa jërëjëf sëñ bi ñu bëggoon xam yan mooy sa kàddu yu mujj ci màggal gi rek. waaw alhamdulilah kàddu yi moom mooy kàddu sant yàlla rek. di ñaan incha allah ni ñu ko tàmbalee si bisimilahi rahmaan ñu egg ko ci alhamdulilahi rabbil alamin di ñaan liggéey bi tamit ni ñu ko dénkee te saa su nekk ñu gën koo feddali yaakaar jooju sëriñ bi am si ñun mu gën a yàgg di ñaan aussi sëriñ Mountakha su borom mu gën ko yàggal gën ko kàttanal parce que vraiment ndam la ci yoonu l'islam rawatina si yoonu muridu yi te tamit liggéey bi saa su nekk liggéey bi mu ñu dénk saa suñ xoolee dañ koy gis suñ kanam parce que tey jii boo xoolee màggal gi wàccuwaayu màggal gi kawe na joxt parce que boo xoolee si facette bi ñu nekk ak jamono yi fi mu toll ak tolluwaay bi ñu nekk nii kenn ku si nekk jàppul woon na xëy na màggal gi dana demee nii mais gis nañ ne màggal gu fi mës a jaar rek màggal gàcceel na la loolu nag ak sant yàlla la di leen sant aussi yéen tamit vraiment seen liggéey bu rafet parce que màggal gi tey fu mu egg mën na ne yéen a ko fa eggale parce que tey mën na ne monde bi yëpp ñu ngi siifur màggal gi ci anam bi gën a rafet ruq-ruqaat yeeg yëpp fësal nañ ko te mën nañ ne ginnaaw yàlla yéen la kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax di ñaan ñu yàgg koo teewee suñu borom defal ñu si ndam
ba li nga xam ne moom lañ ci bëgg ñun ñëpp ñu suñu borom dafa ñu si kawe njox sant nañ leen baax a baax a wax jërëjëf. waa Kocc Barma Events ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf sëñ